ñu ñëwoon tey ci siyaar bi doon seet si itam taalibe yi nga xam ne fekk si nga leen tey ci Ndakaaru te nun amuñu lu dul Serigne Touba lu nu yëngu it Serigne Touba rek a tax ñu jëloon nag enregistrement vidéo boo xam ni danoo bëgg mu des fi ci taalibe yi muy dénk boo xam ne it boo nu ko waxee nu mën ciy jaar ndax nu mën a am ngërëmal Serigne Touba moom lañ bëggoon bu nu ñëwee tey ci waxtaan wi nu fekk fii tey ci biir kër Serigne Mouhamadou Moustapha Bassirou Mbacké nga waxtaane koog nun ndax rek nu mën koo barkeeloo Mbacké. kon nag waaw maa ngi leen di digal leen sax ci jaamu yàlla nee mi ngi nuyu digal nu sax ci jaamu yàlla ci sunna Rasulullah sallallahu ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa tey wéy sallam ci ndigal Sëriñ Tuubaa tey wéy ci ndigalal Sëriñ di Tuuba teet ay tere di teet ay telem jërëjëf Mbacké loolu la ñuy def yàlla fi Allah Allah Allahu Akbar Allah